waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ma nuyu leen siyaare leen di wax ci kàddu sëñ Mamadou Lamine xaj na sax duut mën a wax waaye ndigal la màkk ñeen goog nekkoon naa fa yàgguma fa nag waaye diiru la ma fa ne am na loo xamoon naa ko ci Mame Babou Dieye muy ku bëri woon ay këll la waaye da daan def dañu jéemee ko bind noonu la daan def gis naa ne ku setoon la ku fonk alquran la woon ndax lu gën a bëri da daan toog jublu penku di jàng ca kaw bu waxtu julli jotee it da nga daan gis ne ku fonkoon yoonu jàkkal loolu moom diiru la ma fa ne seetlu naa ko ci moom te it lu ma xam kon buñ ko tuddee bis bi it fële laay dem du sant yàlla te it waa Bamba yi heure buñ ñëwaan foofu ci siyaare biñ daan def daan nga gis taxawaay ba mu ca daan am muy taxawaay bu rafet boo xam ne taxawaayu mbokk la taxawaayu taalibe la taxawoon na daal lislaam ji bu baax a baax waaw ndax ay dong képp ku leen di dundal yaa ngi leen a dimbale ñu mën a jàng waaw kon moom woytu moon a taama dundal na ko bu baax a baax a baax waaw xanaa di ñaan bis bi li tax ñu tuddee ko yàlla fay ko waaw ànd géet yàlla na yàlla dëgëral ko ñi ko taxawee it yàlla na yàlla may leen fan yu gudd yu ànd ak wér ubbi seeni warset te barkeel seen ab dund ak seen ab liggéey seen ak njaboot it yàlla na yàlla jubal leen te jubale leen yàlla jàppantal leen ngërëmam bi jaay sallallahu alayhi wa sallam xaj na kàddu gi daal guddut waaye nag loolu moom lu ma xam la lu ma mën a seede incha allah jërëgéen jëf xanaa ngeen jox sëñ bi rek sëñ bi déggoon naa benn bis muy wax na ko sax ay yoon ma dégg ko muy wax Mame Babou Dieye waxoon na ko ne moom sant na yàlla bu baax ndax lim sant yàlla fi mu aw awalewul fa njabootam waaye njaboot gi yëpp fa lañu aw loolu moom doy na ko sant yàlla te wax na dëgg maanaam mbooleem njabootam ñu ngi ci kër Alaaji Abdou loolu tawfeex la tawfeex sunu borom la moo koy def ko neex nag kon sant yàlla rek baax na barakalla jërë ngeen jëf bis bi yàlla sunu borom nangu ko amiin amiin